أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen baal xaq te di leen baal di ñaan sunu borom subhanahu wa taala boole ñu baal boole ñu defal tawfiq ak taysiir kon tey ñu ñëw ci àjjumay ñetteel ji ci weeru tamxarit ci xutba bu njëkk bi mu ne kon al xutbatu lii mooy xutba ba al ula bi aji njëkk lii mooy xutba bu njëkk bi ci àjjumay ñetteeli weeru tamxarit alhamdu mboolem xeeti cant yi lillaahi aji sax la ñeel yàlla allazi yàlla ma nga xam ne axal lanaa wàccee nanu bittibaaxi alamil aalamina ci topp gën gaa xami mbindéefi maxallan ab wàccuwaay mu nii fan bu aji yëkkatiku mu ne kon cant ñeel na yàlla mi nga xam ne moo ñu wàccee ci wàccuwaay boo xam ne wàccuwaay bu yëkkatikoo la ci sababu topp ngën gi mbindeef te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy ki gën a xam ci mbindeefi yàlla yi alam dañ koo firee ki gën a xam mooy alima yaalamu aalim alam ka gën a xam mu nekk ismu tafdil waaye mën naa am maanaam ka gën nekk alam it kuñ gën a xam kon cant ñeel na yàlla mi nga xam ne moo ñu wàccee ci wàccuwaay boo xam ne wàccuwaay bu yëkkatiku la ci sababu topp gi nga xam ne moom lañ topp ngën gi ki gën a xam ñëpp te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa nahaana mu tere ñu an irtikaabil bidaai ci toggoo bidaa wal muhdasaati ak yu ñu sos yi sunu borom moom it mu tere ñu ci ñuy jëf yoo xam ne biddaa la ak di jëf yoo xam ne yu ñu sos ci diine la te bokkut ca ndax alayhi salaatu wassalaam dañoo jàngaloon ne man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd sunu diine ji moom képp koo xam ne dajee sos loo xam ne bokkut ca rek loola dañ koy delloowaat kenn du ko nangul képp ku ko ca roy it la nga def kenn du ko nangu wa amarana te mu digal ñu bittibaa'i sunnati ci topp sunna fii kullil awqaati ci bépp ca waxtu ya wa sharrafa te mu teral al muttabihiina way topp ya li sunnati ñeel sunna tashrifan ak teral sunu borom moom it mu digal ñu topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu wu mën di doon ndax bi nga xamee ne daf ñoo tànnal lislaam jooju dafay yónni koo xam ne moo ñëw jàngal ñu ko ne lii lay digle lii lay tere kookee nag dañ ko war a topp ca ndigalam yooyee ak tereem yooyee la ñuy def ñu dëppale ko ay jëfam ci waxtu wu mën di doon waaye bu doon kenn ku ne nu mu la neex nga defee ko rek kon bu baax kon du jar muy yónni ab yónnente kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom dañoo digal ñu toppi ko qul atiyu llaha wa atiyu rasul loolu wax na ko ci alxuraan waxati ko wa sharrafa te mu teral al muttabiina way topp ya li sunnati ñeel sunna tashrifan ak teral te nee na suñ borom moom it gannaaw ba mu digalee ñu topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ña ko topp it tegu ca suñ borom nee na teral na leen kon cant ñeen na yàlla moom mi nga xam ne ba tey moo wëlbati ko dellu teral ñi nga xam ne ñoo jaar ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa nasaluhu te ñu koy ñaan kamaalal yaqiini mbatug yaqiin wa an laa naqtaa ak ñu bañ a dog alxumra dund ga amaalan ci ay mébét wa taswifan ak i niigal kon ñi ngi ñaan suñu borom moom yi mu may ñu yaqiin joo xam ne wóolu goo xam ne gu mat sëkk lay doon te it sunu borom ñi ngi koy ñaan
mu defal ñu tawféex bañ bañ a jeexal sunu dund daal mu defal ñu tawféex bañ bañ a jeexal sunu dund ci ay mébét rek bu ma amee nangam bu ma amee nangam bu ma amee nangam bu nangamee dinaa def nangam bëri mébét lool rek loolu day sànq ak dund ak niig-niigal mu musal ñu ci it ñu bañ a jeexal sunu dund ci niig-niigal loo war a def ci lu baax naan bu ëllëgee bu gannaaw subaa dinaa ko def ak bu tey delseeg bu weer wi deeweeg toppe ko noonu rek ba dee ñëw ñaar yooyu moom ku ciy sukkandiku rek mébét yu dul jeex ak loo war a def di ko bàyyi ba ëllëg ak gannaaw ëllëg ku koy def moom te dëkk ci doo taxawal dara sa dund day jeex ci ay neen rek ittaqu na ngeen ragal allah yàlla fii aajili amrikum ci aji teewi seen mbir wa aajilihi ak aji dikkam fi sirri moo xam ci lu nëbb la wala alaaniyati ak ci lu feeñ nee na ngeen ragal yàlla ci seen mbir yi teew ak seeni mbir yay ñëw moo xam ci lu feeñ la moo xam ci lu nëbb la ndax ragal yàlla moom waxoon naa ko ca dars yu njëkk ya ne mooy imtisaalul awaamir wajtinaabu nawaahi li wajhillaahi taala fi zaahiri wal baatin mooy jëfe ndigal yi bàyyi tere yi te yàlla rekk tax moo xam ci lu nëbb la moo xam ci lu feeñ la moom la waxaat nii ne kon na ngeen ragal yàlla ci seen tey ragal yàlla ci seen ëllëg aajil ak aajil dañ koy wax ci tey ak ëllëg loo xam ne mi ngi nii teew ak loo xam ne ma ngay ñëw danañ ko wax sax di jublu àddina ak alaaxira nga xam ne aajil day nekk àddina ji teew aajil nekk alaaxira jëla di ñëw kon nañuy ragal yàlla tey ak ëllëg ci sunuy mbir bu ko defee te jéem koo def it ci lu nëbb ak lu feeñ lépp rek ndax fa innahu naka lay mbir wa man yattaqi képp ku ragal allah yàlla yu kaffir dana far anhu walis ko sayyi'aatihi ay ñaawteefam wa yuhsim te muy màggal la ko ñeel ko ajran ab yool ndax nee na képp koo xam ne ragal na yàlla sunu borom subhanahu wa taala mooy di jëfe ndigal bàyyi ay tereem di jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem sunu borom dana ko faral ay ñaawteefam te it dana ko jox yool boo xam ne yool bu rëy rëy la yool bu màgg la loolu sunu borom subhanahu wa taala moo ko wax ci alquran ca suuratu talaaq mu ne wa man yuti ku topp allaha yàlla wa rasulahu akub yonenteem faqad faaza kooku day texe na fawzan ak texe aziman gu aji màgg te sunu boroom nee na képp koo xam ne topp na yàlla topp ab yonenteem kooku daal mooy ko texe texe gu màgg a màgg wa inna taqwallaahi te naka ragal yàlla tubayyidu day weexal alwajha xar kanam ba mën nga koo firé it day leeral ndax mooy gën a joxe maxnaam yi wa turdi te muy gërëmloo ar rabba buur ba wa tarfa'u te muy yëkkati ad darajata daraja ja wa tuwaqi te muy fekk maqtallaahi merum yàlla wa xuqubatahu akum mbugalam wa suxtahu akuk sàññeem muy meram ba tey ndax nee na ragal yàlla kat moom dafay leeral sa xar kanam day tax sa jëmm leer ñu weg la jox la cër ragal yàlla day tax sunu boroom subhanahu wa taala gërëm la day tax am gërëmal sunu borom subhanahu wa taala mooy kon day gërëmloo borom bi moom ragal yàlla day tax sa daraja yëkkatiku ndax gis nga ca alquran mu naan leen alladina amanu wa kaanu yattaquun lahumul bushra fi lxayaati dunya wa fi l axira kon suñ borom nee na ñoom day mbégte ñeel na leen fii ci àddina waaye ak ca àllaaxira kon ragal yàlla dana tax suñ borom yëkkati
sa daraja te nee na ragal yàlla it dana la fegal merum suñ borom ak mbugalam ak sàññeem as suxtu mooy mer moo xam ne mer mu jéggi dayo la yooyu yëpp nee na ragal yàlla dana la ko fegal am meram ak am mbugalam ibadallahi yéen jaami yàlla yi saa yu ne ibadallah dafay amee maanaam yaa ibadallah bu ko defee nag ñu dagg yaaga nga xam ne moom la ñuy wax munaada mudaaf ñu dagg yaaja kon ibadallahi yéen jaami yàlla yi aksiroo na ngeen di bëril zikrallahi tudd yàlla fa innahu naka moom man képp koo xam ne yasluhu dana yéwénal maa la nga xam ne bay na xoo nekk na ci digganteem wa bay na lay ak diggante yàlla yëg fii dana ko fegal maa la nga xam ne bay na xoo nekk na ci digganteem wa bay na naasi ak diggante nit ñi nee na yéen jaami yàlla yi na ngeen di bëri di tudd yàlla di fàttali ko yàlla di bàyyi xel yàlla ndax képp koo xam ne fexe na ba diggante mook suñu borom daal di ratax daal di rafet daal di yéwén kooku moom suñ borom dana ko fegal tey dana ko doy diggante moom nit ñi lay jóge ci nit ñi nekk aw ay dana ko fegal lay njariñ it mën na ko jox lu ko doy sax ba du ko soxla moo tax mu ne kon na ngeen di bari tudd yàlla ak di ko fàttali koo ko bàyyi xel ndax ku defar digganteem ak digganteeg suñ borom ku fexe ba sa digganteeg sa borom baax rek suñ borom moom daat lay yéwénalal sa digganteeg mbindeef yi ca lu baax fegal la sa digganteeg mbindeef yi ci aw ay zalika loolee mooy bi anna allaha ci naka yàlla mooy li mu wax léegi lay layal ne ni mu mën a amee zalika loolee bi anna allaha ci naka yàlla yaqdi day àtte ala naasi ci nit ñi wala yaquduna te ñoom day du ñu am kàttanu ku mën a àtte alayhi ci moom wa yamliku te muy moom suñ borom minan naasi ci nit ñi wala yamlikoone te duñu am kàttanu moom ñoom mbindeef yi wala ñoom nit ñi binahu ci sunu borom waaw ndax nee na li waral loolu mooy yàlla moom dafa ëpp nit ñi kàttan bind leen di leen contrôler te moo leen di àtte di def lu ko soob te kenn mënu ci dara te moom kenn du ko contrôler kenn du ko àtte nit ñi amuñ maqaama moomu amuñ daraja jooju amuñ kàttan kooku moom nit ñi moom li nekk ci loxoy nit ñi te nit ñi moom amaluñ maanaam moomuñ ci yàlla dara loolu moo tax boo defaree sa digganteeg sa borom rek sa digganteeg nit ñi moom sam xel mën na caa dal suñu borom daa wax ci alquran ne fa'aalun lima yurid la lépp lu mu bëgg a def da koy def te du ca rendre compte kenn ndax laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluun suñ borom moom li ñuy wax limaza wala pourquoi kenn amul maqaam ak darajak di ko posé question boobu yi mooy lu tax nàngam loolu moom daraja yi kenn yeggut ca te ku dul moom lu sa daraja kawe-kawe ak lu mu yëkkatiku waxum yus aloon da ngay cey dugg mooy la ngay def pourquoi ak limaasa da cay mën a am mooy suñ borom moom kenn du ko laaj dara te moom lu waay def mu laaj la ko waxoo moom allasi mooy ka nga xam ne saduqa dëggu na xawluhoo waxam ja waa njasate mu teewal wax daxoo dëlam ba mooy digéem ba laa xul fa déet ak wuute fii dégg nga li sa alika di ñeel lool yi xulful wax di nag buñ ko waxee mooy la nga diggee woon ñàkk am moo xam yaa ko faussé wala kanee na ko faussé waaye daal loola moom amut loolu nag du am ci diggéeb suñ borom moom suñ borom ay waxam dëgg la dana am te lépp lu mu diggee it dëgg la dara du ko faussé mënta ne
ndax dañuy wax ne moom yàlla bu rëddee nga far mu rëddaat nga far dalay far doog a rëdd loolu day waxin la sax rek waaye yàlla moom lu mu rëdd te nëmmut mu far kenn amul maqaam mam sax di ko far fa innahu naka moom yàlla fa innahu naka lay mbir suñu borom nee na maa yu baddalu defut soppi wala defut soppi rek wala du soppiku waaw alqawlu wax jala daya fi man te wama ana te déet man yàlla bi zallaamin ma dib tooñaakoon lil abidi ñeel jaam ñi nee na suñu boroom wax na ne day li ma wax du soppiku suñu boroom boo demee ci sóoratu almajid boobu wax suuratu xaaf da caa wax ay wax yu bëree bëri yoo xam ne dana xaw ca yawmal xiyaam téere bii di alxuraan it mu wax ci wax yu bëree bëri yoo xam ne ay dige la ak i tëkkoo loolee nag duñ dem ba fa ci kanamu suñu boroom dara di ca dañ dara du ca dañ ndax bañ xuloo ka coow ak yu demee noonu dana leen laa taxtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id waaw bu fi kenn xuloo mëtta def ndax ca àddina day sama dige ak sama xupp jiitu woon na fa mu dikkal leen daan leen na kon loolee ma waxoon dara du ca dañ maa ngi baddalu xawlu ladayya waaw dara la ci dut sensé te sax nag man day wama ana bi zallaamin lil abid jommante naag di wàcc bay tooñanteeg benn mbindeef loolu day jommante naag moom yàlla du tooñ kenn loolu yàlla jommante naag loolu am na faneen sax fu muy waxee ci alquran naan wama rabbuka bi zallaamin lil abid yàlla moom ab kawe waayam akub suufe waayam jommante naag di ñu tooñ ñun kay ñoo mën a tooñ di ko tooñ waaye yàlla moom dafa waxoon ci xadisul xudsi ne tooñ moom man maa ko araamal ci sama bopp waaye ma def ko ci seen diggante muy lu araam kon nag bu leen di tooñante fa xaafizu na ngeen di sàmmonteeg rahimakum yàlla na leen yërëm allahu yàlla loolu da ko fee doxale rek ala kulli ma ci lépp loo xam ne rahibtum xemmeem ngeen fii ci moom nee na kon na ngeen di sàmmonteeg lépp loo xam ne xemmeem ngeen ko bëgg ko rek yal na leen yàlla yërëm loolu moom da ko fay doxale muy ak ñaan rek lu arab yi dañ koy def waamalu na ngeen di jëf mina saalihaati ci yu baax yi maa loo xam ne yarfahu dana yëkkati anhum balis leen alxasaaba mbugal ma wa yuttu fii te mu koy fay te nee na yu baax yi na ngeen ciy góorgóorlu di ci def seen kémt lay kàttan ndax moo leen di soril mbugalum yàlla waaw dàq ko walis yéen te it mooy fay mbugalum yàlla ba du wàcc seen kaw kon xutba boobu foofu la yam mu ne nafaani yàlla na jëriñ ma allahu yàlla wa iyaakum ak yéen bil quraanil mubiin ci alquran ju bér ji wa bi xadiisi nabihi ak ci xadiisu yonenteem ba as-saadiq ka aji dëgg al amin ka aji wóor kon yàlla na ma yàlla jëriñ te jëriñ leen ci alquranil karim ak ci xadiisu yonenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallim kon xutba bu njëkk ci weeru muharram ci ajjumay ñetteel ji foofu la yam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu